mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Bila
وانزل الخير مكان الشر وانزل العلم مكان الجهل وانزل الجود مكان البول وانزل الغنى مكان الفقر وانزل الجور مكان الكفر وسي جميع المسلمين عاجلا ثم خوفا ووجلا ونجهم وآمنهم وتوبهم ولا تؤاخذهم بكثر ذنبهم فإنهم وإن عصوك يا أحد بعملة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانوا لا نقدروا على ملائكة للنوم يسألون قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواه فبالهنا إلى مدى لكن لما تلسس الجوارح أبداهم لأبي الأبائي ولا تؤاخذ بما لا يلبسون ولو ما بالتي لا ينفعون للمسلمين أبدا ورحمة وجلهم بنا هدى وخيرا وكفهم من أذى وتيرا وارنا بحبهم لوجهك وارم بحبنا فنسلك واجعل جميع إخوتي
برحمة يوم سداد النسب وجعلنا هنا وأنا هذا زائقة تبدلا ونخزى وهب لنا المكارم الأخلاق ما ذاك بلا سقاء وجل صغيرنا يؤخر الكبير وجل كبيرنا يعين للصغير وجل قلوبنا على التواجد بلا تنازل ولا تحاسد ولا تعصب ولا تدابر ولا تباعد ولا تنابر حتى نسير المسلمين خاسرين والمؤمنين مخلصين صالحين ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيامة مجيبا ليعود الذي يزور النجيبا بك
Algo
رسولا كريما
Ya Rabbi salli ala
Hey!
nañ suñu borom bu wér-wér waaye mag ñi fi des sant nañ suñu borom. kon ñu tëj nga foofu rek li ngeen di yëg ci xas yi yéen a ko bëgg yéen a ko xam yàlla ko Sëriñ Tuubaa fay. ci ni ndekete jullit nekkul ni rek kii julli, jullit nekkul ni rek kii woor, jullit nekkul ni rek kii aji Makka, jullit nekkul ni rek kii joxe azak. kon ndekete jullit balaa moom mën a nekk jullit piir dafay am melokaan boo xam ni melokaan yooyu muy làmb melokaan yooyu mooy tax ñu ne kii day ab jullit piir. kon xadis bi ci loolu lay tënk. xadis bi lu ma wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam deni al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. moo ni jullit dëgg mooy koo xam ni jullit yi fexe nañu ba mucc ci làmmiñam waaye fexe na tamit ba jullit yi mucc ci loxoom. kon ndekete ñaari cër yooyu le fonk gi ngay fonk ñaari cër yooyu le toppatoo ba doo ci lor benn jullit loolu mooy tax nga nekk jullit piir. bañ leen a jëw bañ leen ci ràmbaaje. su fekkee ne fexe nga ba sa làmmiñ nga fekk jullit ñi ci yi ma wax kon bu boobaa ci ngay nekk jullit piir. sa loxo tamit bu fekkee ni fekk nga ko ba doo ci lor jullit, doo leen ci gaañ, doo ci jël yëfu jaamur, doo ci agressé kenn, doo ci gaañ kenn, doo ci tooñ kenn, kon bu boobaa ci ngay nekk jullit piir. ñu ñëw ci làmmañ boo gisee yonent bi ni balaa nga nekk jullit piir da ngay fexe ba fekk sa làmmañ moytul ko jullit ñi. dafa xam ni làmmañ danger bi muy génnee di ko jëmale ci nit ñi dafa nekk danger bu rëy boo xam ni képp kuy jullit rek war ngaa moytu loolu. ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi niy wax ci beneen xadis mu ni ku gëm yàlla gëm bis penc na nga fexe ba booy wax lu baax. man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. ndegete kon làmmañ bi ko yàlla bindee dafa wut pax dugal ci làmmañ muy gémmiñ, mu wut ñaari làcc yi sàkket mu wërale ko làmmañ te mooy biñu kaw ak biñu suuf, mu wut ñaari baas muure ko làmmañ mooy tiñu suuf ak tiñu kaw. loolu ngir lan? ngir làmmañ bañ a rëcc ba wax musiba, wax luy tas réew, wax luy yàq diggante xarit ak xarit, wax luy yàq diggante mbokk ak mbokkam, wax luy yàq diggante dëkkandoor ak dëkkandoor. waaye léegi yenn saa yi làmmañ rëcc ba wax musiba joo xam ni mën naa tasum réew. loolaa tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit daal dëgg mooy koo xam ni fexe na ba jullit yi mucc ci làmmañam. làmmañ comme ni ma ko waxee sànq, garde ko, wootu ko ba doo ci lor benn jullit bokk na ci li tax nit ki mën a nekk ku gëm yàlla, waaye tamit bokk na ci li tax nit ki mën a nekk ku gëm bis penc. moo tax mu ni ku gëm yàlla gëm bis penc nay wax lu baax ci làmmiñam rek te noppi. kon
loolu ab ndénkaan la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na ko képp koy jullit. yàlla subhanahu wa taala mi ngi dénk pour ñu fonk ñu wattu sunu làmmiñ bu baax a baax a baax a baax ci aaya bi mu waxee ni yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. mu ne yéen ñi nga xamante ne bii gëm ngeen yàlla na ngeen ragal yàlla te ngeen di wax wax ju baax, wax ju jub, wax ju tegu ci dëgg. su ko defee yàlla dana yëwanal seeni mbir, du yem rek yëwanal seeni mbir waaye dana leen jéggal seeni ñaawteef, dana leen jéggal seeni bàkkaar. kon xoolal ginnaaw bi nga nekkee ku gëm yàlla nekk ku ragal yàlla, yàlla mi ngi lay sant sooy wax ci sa làmmiñ nga ciy wax lu baax, nga ciy wax lu rafet, nga ciy wax loo xam ni ku ko dégg rek mën cee jëriñ. kon yàlla yemul ci loolu rek, mu ni su ngeen ko defee dinaa leen yëwanal seeni mbir. su fekkee ne yaa ngi wax lu baax, yàlla nee na bu boobaa dinaa yëwanal say mbir, dinaa defal say mbir. du yem ci loolu rek waaye dinaa la jéggal say ñaawteef. kon fekk yaa ngi wax lu baax rek, bépp njuumte boo xam ne yaa ngi koy def yàlla dala koy jéggal. bépp jafe-jafe joo mën a am, bépp soxla boo mën a am yàlla dala koy fajal. kon yow miy jullit te ragal yàlla sooy wax del wax lu baax, boo bëggee yàlla yëwanal say mbir, soo bëggee yàlla jéggal lay sa bakkaar. nu ni kooku wa man yuti allaha wa rasulahu, ku topp yàlla ci loolu, ci li mu lay digal te mooy wax lu baax, topp yonent bi ci li mu lay digal pour ngay wax lu baax, nee na kooku day mooy ki ngañe ngañaay bu réy wa, mooy ki gañe gañaay bu màgg wa. kon lii rek jar na kenn ku nekk fonk làmmiñam ba doo ci wax lu ñaaw, doo ci xaste, doo ci saage, doo ci wax du juunu loo xam ni xel wala nopp du ko nangoo dégg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yàlla subhanahu wa ta'ala ci beneen aaya mi ngi ñuy digal pour ñuy wax lu baax jëme ci nit ñi. moo waxee ne wa qaala allahu wa iz axasna misaaqa bani israila laa taabudu illa allah wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnaasi xusna. mu ni fàttaliku leen kóllëre bi nga xamante ne bi yàlla jëlal na ko ci bani israila. kóllëre bi mooy lan? mooy ñu jaamu yàlla bañ koo bokkaale leneen. ñu teg ci lan? ñu teg ci ñuy rafetal ci seeni waajur ak ñan ak seeni mbokk, ak ñan ak jirim yi, ak ñan ak miskin yi. yàlla teg ci lan? mu ni dee leen wax lu baax ci nit ñi, wa qulu linnaasi husna. kon wax nit ki lu baax ci sa làmmiñ ndigal la boo xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala digal na ko bépp doomu aadama, wala rawatana ki nga xamante ni bi mooy jullit. kon ndekete ci làmmiñ rek fonk gi nga koy fonk ci ngay nekkee jullit piir boo xam ni ku la gis xam ne yow jullit la. waaye nag ci ñàkk fonk sa làmmiñ ci la ñu xamee ne ndekete kii nekkul ab jullit piir boo xam ni war nañ koo naw. te ñàkk bi ngay ñàkk fonk sa làmmiñ mën na laa yóbbee ngay def ay bàkkaar yoo xam ni mën na laa xaj aljana ëllëg yowmal qiyaamati. ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy moytuloo bu baax a baax a baax a baax. mu ni dafa am benn jour mu toog ak saxaaba yi ne leen atadruna manil muflis min ummati qaalu
al muflisu fii naa man la dirhama lahu wala mataa ñu ne ko ki nu saisir mooy koo xam ni ci ñoon amul xaalis amul ay bagage amul dara yonent bi ne leen ki ñu saisir ci sama xeet mooy koo xam ni ñëw na yowmal qiyaamati ànd ak tuyaabi julleem ñëw na yowmal qiyaamati ànd ak tuyaaba kooram ñëw na yowmal qiyaamati ànd ak tuyaaba aji màkkaam waaye ndekete am na ku mu xasoon ci làmmiñam am na ku mu saagoon ci làmmiñam am na ku mu yàqoon deram ci làmmiñam kon kooku tuyaaba yi mu amoon lépp ci julleem ci wooram ci aji màkkaam daf koy faye bor daf koy ñan la koy faye ñi mu xasoon ci làmmiñam ñan la koy faye ñi mu saagoon ci làmmiñam ñi mu yàqoon daram ci làmmiñam xoolal kooku tuyaab yi mu am yépp ñàkk na ko dan moo tax mu ñàkk ko wax ju ñaaw ji mu doon wax ci làmmiñam kon ndekete nekk jullit nekkul rek ngay julli nekk jullit piir nekkul rek ngay woor nekk jullit piir nekkul rek da ngay dem màkk nekk jullit nekkul rek da ngay joxe azaka kon jullit piir ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mooy koo xam ne fexe na ba jullit yi mucc ci làmmiñam kon ndekete ci làmmiñ rek lay nit ki di nekkee jullit piir ci lay nit ki tamit di nekkee bañ a nekkee jullit piir ñàkk sàmm gi mu ñàkk sàmm làmmiñam mën na koo xañ àddina di ci biiram waaye tamit mën na koo xañ àllaaxira di ci biiram kon ndekete ki nga xas ci sa làmmiñ loo julli sa julli du la amal njëriñ koo saag ci sa làmmiñ loo woor sa woor du la amal njëriñ ndax tiyaaba ji nga am ci sa julli tiyaaba ji nga am ci sa woor tiyaaba ji nga am ci sa aji màkk lépp dañ koy faye boru ñan boru ñi nga xasoon boru ñi nga saaga woon boru ñi nga yàqoon sa der kon seeni der kon ba tax na nit ku nekk war naa fonk làmmiñam ba du ci lor benn jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir rek fonk sa làmmañ ba boo ci waxee mu nekk mu jural la tuyaaba mu wax ni alkalimatu tayyiba sadaqa nee na wax ju neex wax ju baax bi ngay wax rek bi ngay waxal sa mbokk bi ngay waxal sa xarit bi ngay waxal sa am di jàmm rek nee na wax jooju rek wax ju rafet jooju wax ju neex jooju ab sarax la kon kenn ku nekk war nga wax ci sa làmmañ lu rafet jëme ko ci sa mbokk wala ci sa xarit wala ci sa am di jàmm yàlla subhanahu wa taala tamit ci ñàkk fonk làmmañ mën naa jural nit ki mu nekk ku ñu bañ ci société bi koo xam ne dafay saage koo xam ne dafay xaste koo xam ne dafay ràmbaaje nit ñi koo xam ne dafay jëw nit ñi day dem ba nga xamante ni bi kenn dootu ko wóolu kenn dootu ko wax secret kenn dootul toog ak moom di waxtaan ak moom ngir lan kàddu yu ñaaw yi muy génnee ci làmmiñam kàddu yu bon yu muy génnee ci làmmiñam kon ku dul fonk làmmiñam dana dem ba nga xamante ni bii dañ koy sib dañ koy bañ ci société bi te ku ñu sib ci société bi rek kooku na xam ni nekkatul jullit bu piir boo xam ni war nañ koo nawloo kon ndekete ñàkk fonk sa làmmiñ dana dem ba nga xamante ni bii da ngay mujjee nekk ku ñu sib ci société bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yowmal qiyaamati dana am ñu baari ñuy dugg safara lan moo leen di yóbbee ñuy dugg safara mu ni seen góobitu làmmañ xasaidu alsinatihim seen góobitu làmmañ mooy lan mooy kàddu yu ñaaw yu ñuy wax ci seen làmmañ moo xam kàddu xaste la moo xam kàddu jëwaate la moo xam kàddu rambaaj la moo xam kàddu saagaate la kon ndekete kàddu yu ñaaw yi ngay génne ci sa làmmañ mën naa dem ba ëllëg mu jëral la ngay dugg safara yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi yonent bi ci njeexital xadis bi mu ni jullit piir mooy koo xam ni jullit yi fexe nañu ba mucc ci loxoom ndekete làmmiñ ak loxo
lu baax ci àddina bi rek ñoom ñoo ko baaxal waaye tamit lu yàq ci àddina bi ñoom ñoo ko yàq ndax làmmiñ mooy liy wax ba li war a defaru defaru waaye tamit loxo mooy jëf ba li war a defaru làmmiñ tamit mooy liy wax ba li war a yàqu waaye tamit loxo mooy liy jëf ba li war a yàqu moo tax yonent bi ni ñaar yi rek boo leen wootoo fonk leen garde leen ba julit mucc ci yow ci ñaar yi nekk nga julit pur loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour nga fonk sa loxo ba doo ci agressé kenn doo ci rey kenn doo ci tooñ kenn yàlla subhanahu wa ta'ala mi ngi nii naan xoolal bu fekkee ne da nga agressé nit ba nga tuur bëtam wala nga rey bakkanam wala nga damm béñam wala nga dagg noppam wala nga dagg bakkanam dañ laa war a teg pen bu toll noonu le te fekk yaa ngi koy def nag nekkuloo jullit piir moo tax ñiy agressé nit ñi ba di leen gaañ nañu xam ni def nañu bàkkaar bu rëy boo xam ni pen bi ñu def maanaam bàkkaar bi ñu def pen bu toll noonu lañ leen war a def moo tax yàlla ni an nafsu bi nafsi boo agressé nit ba rey dañ laa war a rey def nga bàkkaar bu rëy nag waaye tamit ni nga ko reyee noonu lañ la war a reyee moo tax mu ni an nafsu bi nafsi mu ni boo agressé nit ba toj bët bi fokk bët bi noonee nga defee nit kooku le noonu lañ la war a def moo tax mu ni yàlla ni al aynu bil ayni boo agressé nit ba toj bët bi yow dañoo war a toj sa bët comme ni nga tojee bëtu kooku le boo agressé nit tamit ba dagg bakkanam sa bakkan dañ ko war a dagg moo tax yàlla ni al anfu bil anfi boo agressé nit ba dagg bakkanam dañoo war a dagg sa bakkan waxaan ni tamit al uznu bil uzni nit ki boo ko agressé ba dagg nopp gi dañoo war a dagg sa nopp comme ni nga daggee noppam mu waxaat ni tamit asinnu bi sinni asinna bi sinni boo agressé nit ba damm bëñam dañoo war a damm sa bëñ def nga bàkkaar de waaye tamit ni nga ko def noonu lañ la war a def loolu mooy àtte gi maandu waaye tamit boo reyee bakkan tamit def nga bàkkaar bu rëy waaye tamit ni nga reyee bakkan boobu noonu la ñu war a reyee sa bakkan moo tax yàlla ci commencement wu aay bi mu ngi naan wa anna nafsa bi nafsi ku rey bakkan dañoo war a rey sa bakkan te def nga bàkkaar bu rëy boo xam ne tamit ëllëg yawmal qiyaamati safara mooy sa dëkkuwaay moo tax yàlla ni wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannama ku rey julli te tey ko fayam mooy lan safara ëllëg yawmal qiyaamati safara bi ñuy tuddee jahannama waaye kon tey bu ñu seetloo ci jamono yi ñu toll ndax kon jullit pur am na ndax jullit pur am na bu amee ndax bari na déedéet doo toog benn fan wala ñaari fan te déggoo ku ñu rey te ki ko rey ab jullit la ka mu rey tamit ab jullit la ndax ki reyaate ab jullit pur la déedéet ki jël paaka wala jël jaasi dem jam ko moroomam jullit wala moroomam doomu aadama yàlla am na fu muy waxee ni wa man yaqtul mu'min wa man yaqtul mu'minan mutaammidan boobu mooy aay bi ma waxoon sànq wala wa harrama Allahu a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq
yàlla nee na araamal naa rey bakkan boo xam ni rey gi teguwul ci dëgg. bakkan la wax de waxul bakkanu jullit bakkan rek la wax. yàlla araamal la ngay rey bakkan boo xam ni teguloo ko ci dëgg. kon moo xam bakkanu jullit la moo xam bakkanu yéeféer la moo xam bakkanu nasaraan la moo xam bakkanu chrétien la moo xam bakkanu juif la rey bakkan rek la wax. rey bakkan te tegoo koo ci dëgg yàlla nee na def nga lu araam yàlla araamal na ko rawatina ngay rey jullit. ñi ñu fi dégg fan yi yépp ki reyaate ab jullit la kañu rey ab jullit la. alal rek tax na nit ki rey ab jigéen bu yàggul. bañ gàccee àddina tax na nit ki rey ab jigéen bu yàggul fan yii rek. kooku reyaate bu xamoon ni ëllëg yowmal qiyaamati safara mooy dëkkuwaayam est-ce que kon dana ko def walla jamono ji muy reyaate est-ce que jullit la déedéet du jullit. kon jullit piir mooy koo xam ni fexe na ba jullit yi mucc ci loxoom, du leen agressé, du leen jam, du leen rey, teg ci tamit du jël seen alal. mbokk yi, jël alalu jaambur ci sa loxo araam na araam goo xam ni yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan képp ku ko def sa loxo bi nga jëlee alalu jaambur dañ ko war a dagg. moo tax mu ni asaariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma. mu ni kuy jël alalu jaambur bu góor ak bu jigéen na ngeen dagg seen loxo. léegi nag ñaata façon sàcc ngay dégg ay millions ka ko sàcc ñu bàyyi ko muy dox ak loxo te pourtant kooku dañoo waroon a dagg loxo. ñaata yoon ngay gis ku rey nit ñu tëj ko ay weer walla ay at yu néew ñu bàyyi ko muy doxi soxla te ko mu rey dem na barzax. bu fekkoon ni ka mu rey na mu reyee kooku noonu lañ ko reyee est-ce que kon rey dina bari day jeex sax dañuy wax waaye nag duñu wax ni léegi rey bareetul. bu fekkoon ni ku rey rek ñu rey la walla ku dagg loxo nit ñu dagg sa loxo walla ku dagg nopp nit ñu dagg sa nopp walla ku fëkk bëtu nit ñu fëkk sa bët kon yaakaar naa ni agression dootul bareeti. waaye boo gisee agression bari moo di ni boo daggoon loxo nit kenn du la def dara. ñaata nit nga fi gis ñu dagg seen loxo, ñaata nit nga fi gis ñu dagg seeni baaraam, ñaata nit nga fi gis ñu dagg seeni loxo ba fi mu nekk nii seen loxo mënatul liggéey dara. ñaata yoon. kon loolu la yàlla wax ni bu fekkoon ni yéen a ngi fayu ku dagg nopp nit ñu dagg noppam, ku rey nit ñu rey ko, bu boobaa ci ngeen di am dund gu neex. walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku agressé nit na nga ko gaañee ñu gaañee la noonu. nee na ci ngeen di amee dund gu neex, dund gu tegu ci dëgg. waaye ba ñu ñàkkee loolu rek ci la sunu dund naqadi ba tey jii nii. kon loolu li day firnde li yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran rek, wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. bu boobaa nag day naan qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira. yàlla nee na alquran jii de li ma ci wax, li ma leen ci digal ak li ma leen ci tere, boo leen ko wonee gannaaw dund gu naqadi ngeen di dund. ba pare ëllëg yowmal qiyaamati buñ lay dekki dañ lay dekkilee nga nekk ku gumb, ku silmaxa. boobaa nag da nga jaaxle waaru bay laaj yàlla ne waaw li ma xasartani ama, lu tax nga dekkil ma man ma nekk ku gumb. yàlla lan lay tontu, da lay naan kazalika atatka ayatuna fa nasitaha.
wa kazalika al yawma tunsa sama aay yi bañ la ñëwalee ba ñu ñëwee ci yow dañ leen fàtti woon dañ leen dummóoyu woon comme ni nga dummóoyoo sama aaya nag tey jii nag noonu lañ lay dummóoyoo ba booy dekki da ngay dekkawale ak gumb yàlla ne sama aay yii de sama ndigal yii de sama at yi képp ku ko àttoowul yow ab naafeq nga wala yow ab caay-caay nga waaye léegi nag ndax li yàlla wax ci alquran jëfe nañ ko yàlla sa waxee ni ku rey nañ ko rey ñu ni loolu ab coxorte la ku rey ñu rey la loolu ab coxorte la kon ato boobu waruñu koo ato woo sunu jamono jii ñu toll fi ñu toll nii ato yooyu ato yu sévère la yoo xam ni kenn waru ko ato woo ku rey ñu rey la déedéet te pourtant yàlla nee na ci loolu ngeen di mën a amee dund gu neex dund gu dal dund goo xam ne du am benn problème ñu ne loolu ab coxorte la alquran ni yàlla ni ku sàcc lu jar ñu dagg sa loxo nañu dagg sa loxo ñu ne loolu ab coxorte la te pourtant ku fi am jàngoro ba ñu war la opérer docteur bi bu la waxee ni dañ laa war a opérer jàngoro gi nekk ci sa yaram dañ ko war a opérer dañ ko war a dindi nga nangul docteur bi li mu wax nga nangul ko li mu wax ba sañ ngaa joxe sa yaram ñu opérer la ndax ñu dindi jàngoro bi nga xamante ni bi moo nekk ci sa yaram sàcc ab jàngoro la bu nekk ci biir société bi li koy dindi nag mooy li yàlla wax rek ku sàcc ñu dagg sa loxo bu fekkoon ni ku sàcc rek ñu dagg sa loxo kon jàngoro sàcc dana jeex ci kaw suuf reyaate rey nit ab jikko la joo xam ne dafa waral denc nit ñi léegi nag boo reyee nit ñu ni la ñu rey la ab coxarte la ba kenn du la rey kon jàngoro rey nit kañ lay jeex ci biir nit ñi kañ lay jeex ci société bi du jeex mukk moo tax yàlla bu waxee ni ko rey nañ ko rey daf ñoo bëggal dund gu neex dund gu dal dund goo xam ne du am benn problème waaye bañ ko bañee rek ba tey jii nii ay problème sur problème la ñuy dundee ndax boo déggee am na ku ñu rey tey suba wala gannaaw suba nga déggaat am na keneen ku ñu rey ndax lan ki reyaate ay weer wala ay at lañ koy tëj ñu bàyyi ko kon kañ lay nit ñi di jaaju pour bàyyi reyaate ku agressé nit ba dagg noppam bu fekkoon ne daggoon nañu noppam comme ni mu daggee nopp kooku ndax kon dana agressé seeti déedéet ku agressé nit ba toj bëtu nit bu ñu tojoon bëtam ndax kooku dana agressé waat déedéet waaye bi ñu bàyyee àttu sunu borom ñuy àttu woo sunu àttay bopp ci la ñuy gën a am problème ci la ñuy dëkkee toujours ci ay problème yoo xam ne du jeex du xaar kon yàlla subhanahu wa taala jàngal nañu ay jikko yu bari jaarale ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam neew naa sàng xadis bii gàtt na lool ci ay baat waaye tamit gudd na lool ci ay maanaa maanaa bi mooy lan mooy yii ma la wax yépp ci ne nit ki ba bëggee mucc ci àddina muccal ay mbokkam julitam na fexe ba ñoŋee làmmiñam du leen ci xas du leen ci saaga du leen ci ràmbaaje du leen ci jëw yii yëpp ay bàkkaar la yoo xam ne mën naa xañ nit ki ëllëg aljana lu mu julli yii mën na koo xañ tuyaaba julleem yu mu am lu mu woor yii mën na koo xañ tuyaaba kooram yii lu mu aji màkk bu demoon màkk ay junni yoon fekk mi ngi xas moroomu julitam fekk mi ngi saaga moroomu julitam tuyaaba yooyu yëpp daf koy ñàkk ndax lan daf koy faye ay bor kon ndekete jullit daal nekkul ni rek toujours da ngay dem ci jàkka bi di julli jullit nekkul ni rek da ngay dëkkoo woor jullit nekkul ni rek da ngay bari looy dem màkk jullit nekkul ni rek da ngay joxe asaka waaye jullit mooy lan mooy da ngay fexe ba sa làmmañ nga fegal ko jullit ñi fegal ko say mbokk fegal ko say dëkkandoo fegal ko say am di jàmm fegal ko say xarit sa loxo fexeyal ba fegal ko say mbokk jullit say mbokk say xarit say am di jàmm
képp kuy nit daal nga fexe ba fegal sa loxo bu leen ci agressé bu leen ci dóor bu leen ci xas bu ci jël alalu jàmbur benn boo ci def nag am nga ci bàkkaar boo xam ni ëllëg yowmal qiyaamati mën na laa dugal safara kon xadis bi xadis bu jara toppatoo la xadis bu jara bàyyi xel la gàtt na lool ci ay baat waaye tamit gudd na lool ci ay maana buñ fi naroon a toog di wax maana xadis bii mën nañ fee fanaan te duñu jeexal maana yi kon yan nañ yàlla dimbale ba nga xamante ni bi xadis bii de daañ ko mën a jëfe ci sunu dund guddi ak bëccëg ba tax na bu ëllëgee ñu mën a nekk jurit yoo xam ni jurit yu dégg lañu yàlla subhanahu wa taala mu fàttali wàttu mi ngi ne naan yéen ñi nga xamante ni bi yéen a wax ni gëm ngeen yàlla ragal leen yàlla te ngeen di wax ju baax su ngeen ko defee de yàlla mën naa dana defal seeni mbir te dana leen jéggal seeni bàkkaar loo xam ne boo ko defee yàlla mën naa yàlla dana ci defaraale say mbir dana la ci jéggalaale say bàkkaar kon loolu day wax jooju day jar naa wax jar naa toppatoo toujours yonent bi nee na day wax ju neex wax ju rafet jooy wax sa mbokk ab sarax la sarax nag mooy loo xam ni ëllëg yowmal qiyaamati biñ la ko joxee mën naa nekk fay gi mën naa nekk fan mën naa nekk aljana kon nañuy wax suñu diggante suñuy xarit lu rafet nañuy wax ci suñu diggante suñuy dëkkandoor lu rafet nañuy wax lu rafet ci suñu diggante suñuy mbokk nañu wax lu rafet suñu diggante ku mu mën a doon suñu diggante ku mu mën a doon en tant que nit la rek waxal lu baax jëm ci moom ndax yàlla kat bi muy tere rey bakkan rek la tere pour ñu rey ko rey bakkanu julit nag def ci raw yonent bi tere na sax nga jël gànnaay jubal ko ci sa mbokk julit nee na ku jël gànnaay jubal ko ci sa mbokkum julit bokkuloo ci ñun rawta nag rey ko yàlla nee na ku rey julit te rey ko te tey ko ëllëg yawmal qiyaamati sa fay mooy safara wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam kon loolu rek doy na nit ki bañ a rey nit reyaati gi bari na ñaawteef yi ñuy def bari na agression bi bari na waaye li ko waral lépp mooy rek ñàkk jikko yu rafet nit ki nag bu ñàkkee jikko yu rafet lu nag say na koo def lu nekk say na koo def kon nañuy wut jikko yu rafet ci sunuy kàddu nanu wut jikko yu rafet ci sunuy jëf làmmañ nag mooy liy wax suy wax nay wax lu baax loxo mooy liy jëf suy jëf nay jëf lu baax loxo nag jëf yu muy jëf fii ci àddina ëllëg yowmal qiyaamati dana ko nettali ndax bu boobaa làmmañ mi nga xamante ni bi wala gémmiñ mi nga xamante ni moo doon wax bu boobaa dañ koy kaste li nga doon ci def ci sa loxo di ko nettali al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun yàlla neen yowmal qiyaamati nit ki dañ ko won ay jëfam mu weddi ni lii kat jëfuma ko yàlla ne ko ndax bëgg nga ma indil la seede yuy seede ni lii yow yaa ko def mu ne waaw bëgg naa nga indil ma seede waaye seede yi nay jóge ci man yàlla ne la d'accord naa seede yi jóge ci yow sa làmmañ sa gémmiñ moo doon wax yàlla kaste ko loxo bi nga doon defee bi nga doon rey nit ñi bi nga doon agressé nit ñi bi nga doon jëlee yëfu jàmbur loxo boobu mooy wax yëfu diw sàng man maa ko jëloon diw sàng man maa ko rayoon diw sàng man maa ko jamoon diw sàng man maa ko coroon jaasi sa loxo lépp lay wax sa tànk noonu sa cër noonu comme que sa cër lépp loo ci def fii ci àddina ëllëg kon na nga ciy def lu baax sa loxo na nga ciy def lu baax say cër na nga koy na nga ciy def lu baax ngir bu ëllëgee yowmal qiyaamati suy nettali gi nekk nettali gu rafet bu boobaa say cër bu ñu nettalee ba pare da ngay laaj say cër yow yéen lan moo tax ngeen seedal ma samay yu bon yu ma defoon ci àddina li ma shahidtum alayna yéen lan moo tax ngeen seedal ma li ma defoon ci lu baan ci àddina cër yi cër yi tontuwaat la ne la antaqana allahu lazi antaqa kulla shay yàlla mii waxloo lépp moo nu waxloo li ñu defoon ci àddina
kon bu boobaa nit ki est-ce que dana amati lu muy lay déedéet daa bëggoon yàlla indil ko seede yuy jóge ci moom yàlla indil na ko seede yuy jóge ci moom bu boobaa est-ce que dana amati lu muy lay déedéet dootu ko amati kon suñuy cër yi nañ ciy def lu baax ngir bu ëllëgee ñu mun ñoo seedeel lu baax suñuy loxo yi nañ ci def lu baax suñuy tànk yi nañ ci def lu baax suñuy biir yi nañ ci def lu baax suñuy bët yi nañ ci xool lu baax suñuy nopp yi nañ ci déglu lu baax ngir bu ëllëgee ñu mën ñoo seedeel lu baax liñ ci defoon kon yonent bi nee na jullit piir daal mooy ki nga xamante ni fexe na ba jullit yi mucc ci làmmiñam waaye tamit mucc ci loxoom mucc ci làmmiñam mooy yii ma wax fexeel bay wax lu baax sa diggante ak say mbokk fexeel bay wax lu baax sa diggante ak say xarit fexeel bay wax lu baax ci diggante ak sa diggante ak nit ñi loolu soo ko defee rek nekk nga dëgg-dëgg jullit fexeel ba jullit mucc ci say loxo bu ci rey nit bu ci agressé nit bu ci jël yëfu jaamu lii daal soo ko defee bu boobaa ci ngay nekk jullit piir kon yàlla nañu yàlla nekkaloo jullit piir ci wottu bi ñuy wottu suñu làmmiñ ak lan wottu bi ñuy wottu suñu loxo bu boobaa ci la ñuy mën a dajeek ngërmaanu sunu borom ak ngërmaanu nit ñi ndax koo fegal ab làmmiñam rek mu jàmmal la may la jàmm te loolu mooy indi jàmm ci àddina bi fegal sa làmmiñ wax ju ñaaw loolu mooy indi jàmm ci àddina bi waaye bu fekkee ni sa làmmiñ doo ko fegal jullit ñi da leen ciy wax lu nekk ci lu bon kon boobaa doo am say mbokk du ñu am jàmm yow tamit doo am jàmm kon ñun yàlla nañu yàlla dimbale ba ñu mën a am jàmm ci suñuy kàddu mën a wax lu baax suñu sa kàddu waaye tamit mën a def lu baax ci suñuy cër xam naa ni damay bàyyi Ibrahima moo mottali waxtaan ji bépp rëcc wala ñuute boo xam ne def naa ko ci rek mu mën koo jekkale ba mu gën a baax ba mu gën a rafet maa ngi delluwaat di leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu comme que guddi naa te ñi fi war a def yu am solo bari nañ fi ma yemale waxtaan bi foofu rek incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh